amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi. Farba Ngom bu yeboo kon mu waajal boppam nag ndax ginnaaw dossier bi dinañ ko laal fii ak ay fan mu mel ni nag ginnaaw bi ñu ko téyee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février moom député maire bu Agnam bi mu mel ni sax nag wàllu wér-gu-yaramam dafa doy waar loolu ginnaaw ba ñu ko téyee foofu ak léegi tax nañu yóbbu ko nag ca pavillon spécial bu administration pénitentiaire bi bu ñu sukkandikoo ci suñu natango di wàllu observateur di ñu xamal ni kon rapport médical bi ñu fësal docteur Mbaye Paye moo ko rek daal di xamle ginnaaw kon mu ni yóbbu nañ ko ca unité bi ñu rek daal di tekk détenu nécessitant maanaam ñi nga xam ni kon dañoo soxla charge médicale yu am solo ñeel kon rek seen feebar fi mu daal di tollu ak infirmerie bu prison bu Rebeuss moom Farba Ngom yóbbu nañ ko ca chambre 42 jamono jooje kon rek muy xaar beneen xalaatu rek médecin kon suñu natango yi di ñu xamal ni ba tey nag médecin ak administration pénitentiaire bi ñu ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir nag moom Farba Ngom ñu daal di koy xool ci anam yu mu gënee xool saytu ko itam bu baax ndax boo moyuwul sax mën nañ ko yóbbu ca pavillon spécial bu hôpital Le Dantec. ba tey l'observateur di ñu xamal ni nag ñee rapport médical yi nga xam ni fësal nañu ko ak nañu koy toppee la ñuy xaar mooy conclusion bi jëm ci nag examen ya nga xam ni defoon nañu ko ndax député bi daal boo moyuwul moom Farba Ngom kon danañ ko rek yóbbu ginnaaw kon condition yi nga xam ni moom la nekkee ci kaso ba metti na loolu pour ñu yóbbu ko foofee ca pavillon spécial bu hôpital Le Dantec. Aminata Touré nekkoon fi ilimaanu jëwriñ daal dinay àddu itam jëm nag ci taxawaay bi nga xam ni tey gis nañu ko yoon def ko nag ci mbiru Mansour Faye ginnaaw lu ñeel kon jëm wàllu gestion des affaires financières ci réew mi moom sax la mu xamle ci réseaux sociaux yi nag mooy daal di rek jël alalu réew mi yàqate kon alalu réew mi loole dañu koy topp ca na mu waree moom nag Aminata Touré jàpp ni kon fi mu nekk ni nag yolleeku boobee du fi amee mu mel ni Mansour Faye kon lay waxal ni dafa doon bëgg yolleeku ndax mi ngi wax article 33 bu code procédure pénale bi ginnaaw la muy ubbi kon ci bile enquête moom procureur jublu woon na kon xool rek ñeel kon infraction yi nga xam ni loi bi teg na ko ñu ni kon duñu ko nangu ñeel itam kon luubal alalu askan wi mu ni duñu ko def ba pare bëgg yolleeku génn ci réew mi bile procédure dañu koy teg ndax nag lu jëm ci wàllu enquête ak procureur la mu tegoon mooy ni Sénégal képp koo xam ne tuddoon nañ la ci ab mbir buñ la joxoon kon dañu koy saytu ci fàttali sax rapport bi nga xam ni Cour des comptes teg na ko fi ci août 2022 ginnaaw Covid 19 bi fi amoon nag procureur mi nga xam ni Macky Sall moo ko joxoon bokkoon na ci kon ñu doon tudd ci wàllu luubal loolee boobook léegi kon ñu ni dañu koy xool ndax ñu bare faatu woon nañu ci te alal googee ñu ni kon dañ ko doon def séddale bukki li ñu mel kon dañ koy topp ba léegi. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar